ma ne ngeen jëli seen carte électeurs yi élection yi Macky Sall yi le 15 bii la. salaamaaleykum Bat Jaas naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot ba kenn wopp naka Sampol nu mu def ba mi ngi ci jàmm rek Bat am nga 2 minutes sota am nga wallaay aji merci beaucoup Bat li mi yaa ngi xataraayu de wallaay aji mi yaa ngi xataraayu de Bat finalement mujj naa la yërëm ngu ne yàlla am naa ñëwantal ci yow Bat jamono yële ci ginnaaw yaa ngi fàttaliku mu nga toogee tool sa sabadoor bu gudd ba jàkkaarloo gone gi Njaay nga naan ko Ousmane Sonko na muñ bu ko defee Khalifa bokk den président 2029 Ousmane mën a bokk ñëpp bokk finalement loolu la laa lay xewal xanaa nga muñ nag lii yëpp defoon nañ ko Ousmane Sonko rajo woon nañ ko jàppoon nañ ay gonem tëj tey jii moo fal kii ñuy wax Bassirou Diomaye Faye yow nag dama lay xelal nga muñ feeg 50 ans di nga mën a def ni Ousmane Sonko def maanaam nga jiital élément Bat wala nga xool koo gis ci gone yi ko ci ñi ngay kànkar yi ngay àndal xanaa kenn dina ci futteeku wuti ay xam-xam yi ki diplôme de mën a doon président te yow it bu ma la doon xelal Bat mooy nga dem wuti ay diplôme defaraat sa CV déposé ci entreprise yi nekk ci réew mi da nga xam ne politique du liggéey te danga koo sax mënut nag wallaay duma la ko nëbb man sa waay daa duma la jay ma ne Bat dangaa mënut politique amoo facha wax Bat amoo éloquence amoo pertinence ni élégance xam nga donc politique moom wax dëgg yàlla du sa métier moom bàyyi ko nga dem wuti leneen loo def gone yi ay Unipart kooku yëpp ñu ngi recruter fan yi demal foofa ñu jël la stade B ñu koy def am na ñu bëgg it ay garde corps ne gouvernement bu bees bii ñu name am nañu ci bëgg ay garde corps Bat jekk nga ci garde corps de wallaay Azim jekk nga ci moom wallaay Azim waaye nag ñu lay ñaanal nga réussir nga xam li la yàlla may ak lim la xañ waaye nekk un homme politique bu am base politique bu ñëpp di topp nga wax ñëpp déglu la moom nekkut ceew te gëmën a dina nekk ceew dangaa romb fa nga ko waroon defee yéen ñi juddoo ci parti socialiste yàlla di leen nattoo ngeen def comme ni daan def travaux force xale bu juddoogul amagul benn xam-xam nga koy liggéeyloo noonu la leen socialiste yi def j'utiliser leen di leen xeexloo di leen saagaloo ba tey jii mu ancré wu seen deret moo doon yow nga delluwaat ginnaaw wuti métier wuti ay diplôme am nga xaalis fayal ñu wutal la ay diplôme nga wut ci entreprise yi jàng caissier accueil informaticien lu ne mën nga koo doon xam naa waaw góor da nga gaaw abal ñu suñu maire yi dégg nga waaw kumba waaw góor wallaay Asim Barthélémy Dias gone gi moo xaram rek laay wallaay Asim waxi Barthélémy Dias ci de li ma ci gën a marqué gën ma ci impressionné gën ma ci intéressé mooy bi muy victimisé Bougane wallaay Asim mën naa ko waat Barthélémy Dias li nga wax li la ko wax loo sax xamoo ñun Sénégalais yi neen sant yàlla bu baax Barthélémy Dias moo ne nguur gi fi nekk dañoo téewoon Bougane bëgg koo xañ mu campagne ñu dem ñëpp wax ci ñëpp jóg wax ci ñu daal rus dellu ci ginnaaw waaye dañ koo bëggoon a faagaagal ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamina ban amee gouvernement boo xam ne am nañu lu ñu rus am nañu ay rasu yow yaa ñu waxal ne ñun Sénégal ñun ñoo fal un gouvernement boo xam ne bu ñëpp jógee wax kat ñu bàyyi lan jàppoon daal di rus dellu ginnaaw loolu la jar na sant yàlla ndax bu doon borom biir bu rëy bi fi nekkoon ak lexat yu ngande yooyu del Macky ndafa amul lum jàpp ci réew mi dellu ci ginnaaw ba nit ñi wax ñëpp kilifa yeeg mag ñeeg ñëpp jóg rek wax ci bañ dellu ci ginnaaw waaye comme am nañ gouvernement boo xam ne buñ jàppee Bougane ba koo faagaagal buñ jógee wax nga ne ñun ñoo wax de ci Sénégal la sosal ñun ñëpp dañoo jóg wax ñoom ñu rus waaye nañ ko jàppee noonu comme ñun buñ jógee wax rek ñoom ñu rus dellu ginnaaw
dañ ciy sant yàlla bu baax a baax di ko ci gërëm te xam ne kon on a une grande déficience. Merci beaucoup Barthélémy Dias ci fàttali bi nga fàttali Sénégal yi ne ñii am nañ ñu ni rus am nañ lu ñuy jomb jërëjëf. wallaay Azim Barthélémy Dias gën a gi moo xaram rek pardon baal leen ma ñaawaay beeg puudar bi de wallaay Azim tëddoon naa mais daa mel ne tout à l'heure dama xelmati Bart di lim di cité naan ñoom nee nañu suukar yokku na ñoom nee nañu meew yokku na ñoom nee nañu ceeb yokku na ñoom nee nañu diwlin yokku na waa ñoom ñoo ñan ñooy wax loolu du fii de xanaa du réew mii de moom réew mii li fi wàññiku lépp Barthélémy Dias mën a taxaw yor lis Bart moom information fan ban journal lay déglu est-ce que wallaay Azim boo demee document yi Cap Vert lañ ko yónnee mu ñu koy kiwal de mu ñu koy liiral de li ma dégg Bart di wax yokku na ci réew mi yëpp de suñu bitig bi moom waaye yokku fi moom sama bitig bii ci bottu koñ bi suukar wàññiku na 150 lay jar kilo lii gën waa libal ba comme ni ko waxee asafurla xaj ma mburu wàññiku na Bart nee na yokku na déwlin wàññiku na Bart nee na yokku na man j'ai pas compris s'il vous plaît ku jege foofu Bart nekk komosal ma ko nga ne ko borom réew mi mu ne ban dëkk pour ban dëkk j'ai pas compris daal man Barthélémy Dias moo xorom yaay xaaral ma jaxase salaamaaleykum Papa Djibril Fall naa def Fall ndeka yi tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot gi naka gone serviteurs yi duñ def ni ngi servir waaw leen góor wala si maa ngi lay nuyu Papa Djibril am nga 1 minute seta am nga wala juba Papa Djibril li ma dégg Barthélémy Dias wax méttiwu la man de métti na ba ca kanam ya Barthélémy Dias war naa toog indi caméra yëpp ñu wër ko Sénégal yëpp di ko déglu mu ne jot gi Papa Djibril am man aw ma ko di la xas naan amoo jom man de noonu laa ko gisee yow def nag xel sax xel na rafet xëy na nga gis def ko interprétation bu kii moom nee na jàpp na ci dara yow yaa jàppul ci dara nee na jot ni nga amee jot Bart dee ko wax wallaay Azim son bouche mazorey moo toog Sénégalais yëpp di ko déglu mu ne Papa Djibril Fall ni mu amee jot kon jàppoo ci dara nii delluwoo sax TFM ji ma def dara góor yow de kon bi Déthié Fall démissionné wu woon xaw ma foo jëm moom daal mérite gi nga am ci poste bi tegu ko fenn ci bu jot gi nga am maanaam ñàkk a jàpp dara gi nga ñàkk a jàpp dara ci dara moom la justifié ne yow mérité nga dem ca l'Assemblée nationale. Barthélémy Dias ak mën a tooñ gone googu tooñ na ba tooñ ki mu bokkal coalition xoolal noo di jëntee loolu fexe ko attaqué yow tamit nag Papa Djibril Fall ne ko amoo jot yaa ngi liggéeyal Sénégal yaa ngi dugg fi yaa ngi dem fi yaa ngi ci tool yi yaa ngi wax ko daal même booy inventé sax wala ngay sos ay waxal sa bopp lu baax loo xam ne yaa ngi ci jàpp comme moom ni mu jàppee ci dara wallaay Azim Barthélémy Dias mooy Papa Djibril rek léegi kii nee na bu ñu fàtte ni président daa am papa xissa bi moom daa teguwul moom am papa daa teree def yëfi dafa Barthélémy Dias du am na papa danga kaa gis mu def yëfi nit wala mu yaru wala mu naaj wallaay Azim bàyyi li ngay wax yow mi danga naan am papa bu baax danga naan bu leen fàtte ne président daa am papa bu baax bu responsable bu am fayda waaye papa bu ñàkk fayda day xam nga fay taxaw ku ko am moom ci wax yi dof ngay dëkk ak def jëfi dof walla yaa Jim Anta Gueye gone gi moo xaram rek léegi ay salaamaaleykum Zamadou Ba naa def ba mbiido naga ite yu bàyyi ak i jàng añaana tong wuy de am nga 2 minutes sota Zamadou am nga wala yaa ci merci beaucoup oui ma jubla yow de xanaa démissionné woo sa poste de l'Assemblée nationale démissionné woo waaw keroog kay gis naa la nga ne xitaala ñu digg l'Assemblée bi nga mel ne kuy nelaw nga jëm a saf redouble 2 fois chef 2 gone di la fa fekk rek macha allah oui ma s'il vous plaît Zamadou question pour un champion oui ma yow de xanaa bu mu la yónnee yóbbante woon
maanaam nga yóbbante rek en tant que baatu daskan bi nga la demal kaasal ñu courant bu cher bi boo demee boo taxawee looy wax vu que 7 mois ci ginnaaw par exemple courant bu cher boobu yaa nekkoon chef du gouvernement danga koy kii wala danga koy zappuyer dangay wax danga ñuy expliquer lu tax mu cher wala danga naan du yoon maanaam bëgg naa xam ban sentiment ngay am boo waxee ci dund ak sénégalais yu metti yi ba noppi maanaam bu ci bëggee wax yow fan nga ciy féetale sa bopp maanaam yow fan est-ce que di nga am sentiment wu man au moins j'ai réglé maanaam bu ñu la doon calcul loo yow li nga réglé ci problème pendant nga nekk président kii boog chef de gouvernement lan ngay joxe lan waxal rek s'il te plaît deux choses s'il vous plaît 2 choses yoo xam ne réglé nga ko indi nga ko des solutions comme ci problème mu sénégalais yi ay Amadou Ba wallahi asi Macky Sall sax yaa ko waroon njëkk a démissionné sa poste à l'Assemblée ba loo fay def ñun dal laay pour lan loo ñuy waxal maanaam yow buñu nee ba bëgg laa wax loo na la yow ci gouvernement bii di ñëw kaasal nañ suñu doléance lan la mën a yóbbante puisque yaa toogoon à la place bi nga xam ne doléance sénégalais yi fan la doon fekk nga patta lankaara lank kaare defoo ci dindiwoo ci nga nekk fi premier ministre bën xëy na la fu door kenn santirul na am nañ premier ministre ay Amadou Ba gàcc jub gàcc ne doo danga ca yegg par force yow yaa bon oui ma suupale amoo foofu benn takku milliard boo ma jox boo ma sédd yow tamit nag takk naa jabar xanaa danga ma ndawtal benn milliard dégg naa li nga yor ci milliard du jeex am Amadou laa yaasum li nga yor ci milliard yoo xayma du jeex dégg naa nga koy justifier nag naan fi nga jaar ci administration yëpp calcul naa ko de mën a goo ci am 1,5 moom walla yaasum keroog ngoon nga ko waxee laa jël sama machine calcul defal naa la sax ay salaire 8 millions pour bëgg rek nga am milliard fexe naa ba lekkoo ci naanoo ci danga ko doon dugal sa compte rek li nga doon lekk dañ la ko doon may li nga doon naan dañ la ko doon may Amadou waaye taxul nga am milliard yu bëri noonu calcul naa ko daal walla yaasum Amadou Ba ma xorom rek lay